nee na kon déglul ma wax la mawlid rasuuli màggal guddi gàmmu ga jar na suuli leylatu mawlid rasulillahi moo di guddi gàmmu fi nun billahi bambaani woon juddub rasulillahi mooy fukki fan ak ñaar bi duunillaahi tasi moo màggal juddub rasulu mooy ndey màggal yépp dootul suulu tasi moo bi sunnati rasuli la Bamba wax ca jas bu dee ca xoole yaqooduna le jannati naimi waaju ko màggal dootul dem jayimi fa man yaase mawlida cey Bamba moonu xamal gàmmuk Sëriñ Masamba Seex Bamba ne kuy gàmmu ngir Yonent ba inshaa kenn du la hisaab ci bis ba falaa yuhaasabul xadaa la Bamba waxoon ca jas mu gàmmu leen ca ban ba fa kullu man xad hadara la Bamba waxoon ca jas mu bul duute bés ba Seex Bamba ne ku teewe guddi gàmmu di joxe ñam tey jox alal ñey gàmmu wallaw bi qaadir dirhamin la Bamba waxoon ca jas bu tànk gën sa jalba Seex Bamba ne ku jox dërëm kuy gàmmu mel na ni teewe nga Badar tey rammu teewa Hunayni dellu teewa Xaybar dimbali njool mak ca noon ya kay lor ihyaawu mawlidil basiir la Bamba deloo te wax maa bëgg Seex Bamba ne dundal juddub rasuulu day taxa dund taxa wit am mbooloo yaxmit yaali wa duyoor la Bamba deloo te wax maa bëgg Seex Bamba ne ku jox dërëm kuy gàmmu mel na ni teewe nga Badar tey ramu teewe Hunayni dellu teewe Xaybar dimbali jool Makka ca noon ya kay lor ihyaawu mawlidil basiir la Bamba waxoon ca jas bu neema Tuubaa ak Tayba Seex Bamba ne dundal juddub rasuulu day taxa dund taxa wér am mbooloo yaxmit yaa la wa duyoor la Bamba deloo te wax maa bëgg Seex Bamba fii si baa wani sudaar la Bamba waxoon ku gàmmu Yàlla leeral xol ba Sëriñ Musaa ne déglu ma wax la waa ji jëkk gàmmu wala fii si baa wani sudaar la Bamba waxoon ku gàmmu Yàlla leeral xol ba kon leylatu mawlidi nabi xibaaram ma ne su ko xamal wolof ni yaaram xejol ci waxtaani wolof ni Mustafa gënee la gàmmu gënee màggal kilifa Sëriñ Musaa ne déglul ma wax la waa ji jëkk gàmmu gannaaw rasulullahi moo ko sàmm Abu Sayid moo jëkk feeñal gàmmu ci xarnu saalisu moo nuy rammu borom tasawuf la bu dëkkoon Irbil Sëriñ Musaa ne borom tasawuf la ju dëkkoon Irbil ba mel ni mbër mu rëy ma dëkkoon Jurbel leylatu mawlidi nabi lay fàggul ren ba déwén lu mu sàkko jox ñay màggal faw xana gaaya daa jaar ca Badar mbaa ca Hunayni darajaam aka bari taalif na ay mawlid yo dee fi gàmmoo yooyu xamle mbuuti Mustafa ak gàmmu gis naa mu naan dërëm bu dem ci gàmmu doy na xusub dërëm te moo lay rammu jox la juróom-ñaar fukki junniy diinaar te ña fa teew dootuñu tàbbi fi naar jox la juróom-ñaar fukki junniy hasanaat far sa juróom-ñaar fukki junniy siyaat ubbi juróom-ñaar fukki junniy bunt te ndambi xeewal ya boroomam sant mata juróom-ñaar fukki junniy bunt wunti balaa ak mbas sa kër du gent te gan gu ñëw yoraale junniy barakaat buy dellu yóbbaale ñaari junniy hasanaat
te tib bu nekk alfu hajja wa alfu umratin wa alfu sawja muy junni bi jigéen ci urul ay ni ñu jox borom gàmmu gu doona may ni yowmal xiyaam suy dëkki jaari Tuuba kër Mustafa makk yu mbaate Tuuba yowmal xiyaam suy dëkki jaari Tuuba kër Mustafa makk yu mbaate Tuuba Sëriñ Musaa ne